Tuuba su boobaa Seex Ibrahima Fall daal su boobaa jës bu doy jib Mawahib bu doy jib su boobaa Seex Ibrahima Fall daal mi tol jib na ko borom Tuuba bu yaakaar sëñ Tuuba jógal taxaw jógal ko lépp moom ku leen ne sëñ Bamba la sëñ jógal jógal ko jës bu doy jib Mawahib bu doy jib su boobaa Seex Ibrahima Fall daal mi tol jib na ko borom Tuuba ku ko yàlla mën na la mën andi waxul ba jox ko ku ko jox yàlla nga bëri nga ci doole xasida yi su boobaa jës bu doy jib Mawahib bu doy jib su boobaa Seex Ibrahima Fall daal mi tol jib na ko borom Tuuba Baay Faal bi Baay Faal bi Ibrahima Fall su boobaa jës bu doy jib Mawahib bu doy jib su boobaa Seex Ibrahima Fall daal mi tol jib na ko borom Tuuba Baay Faal bi Baay Faal bi Ibrahima Fall daal mi tol su boobaa gis bokku Mawahib bu Fatima ak Mimi yaa jox ko gaay yi neex ci baax di tagg Ahmad al Mbakiyo Ahmad al Mbakiyo borom jumaa ji borom jumaa jafa jaare jës bokku Mawahib bu Fatima ak Mimi yaa jox ko gaay yi neex ci baax di tagg Ahmad al Mbakiyo Ahmad al Mbakiyo borom jumaa ji borom jumaa jafa jaare Mbakke bun faata di ñaanal xalifa bu Sëñ Baara Duna Seex Sidi Muxtaar Mbay Baara ku ci bëgg Seex Sidil Muxtaar yëkkatil say baaram ñu màggal Seex Sidi Muxtaar Mbakke Baara bul fàtte di ñaanal bu Sëñ Baara bul fàtte di ñaanal bu Sëñ Baara bul fàtte di ñaanal bu Sëñ Baara Duna Seex Sidi Muxtaar Mbay Baara bul fàtte di ñaanal Sëñ Baara Seyduna Seex Sidi Muxtaar Mbay Baara Sëñ Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi Sëñ Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi Sëñ Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi wureer mu gindi la xamal nga réew mi Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi Fallu moo sañ ci dindi barke di def di dindi wureer mu gindi la Zalika fadlullah Zalika fadlullah Seex daama jàngal Seex Modu Fadal Mbakke lum wax mu mokkal Mbakke moo raw ci réew mi Seex Modu Fadal Seex Modu Fadal lum wax mu mokkal moo raw bi nga def ci jàkka daa fonki rakka xëj na ba Makka ajaale réew mi daa fonki rakka xëj na ba Makka Seex Saaliw weetal nga noo sa dem gi daal jaaxal na noo daw la nu xam waaye nga dem ba noo guddi jaleete ya xel mu dal la
wétal nga noo jaaxal na nu jaaxal na nu jaaxal na nu ku ci bëgg Serigne Sall Cheikh Saliou woowe tël nga noo sa dem gi daal jaaxal na nu yow la nu xam waaye nga dem ba noo ku ci jëleete ku ci bëgg Cheikh Saliou Mbacké yëkkatil say baram ñu màggal Cheikh Saliou Mbacké dëgg la yow la noo xam dëgg la dëgg la ku ci bëgg Serigne Sall Cheikh Saliou woonu daa xamal Yàlla ak Yonenta nuy digal tarbiya moo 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 jërë ngeen jëf ñoo ngi tuub bu baax te jégalu